Mugadebe le soir du 24 mars. Ni gagné la coalition Pedro Pogayagar. Ni venu. Le cap que les citoyens. Le cap que les sympathisants. Le cap que les militants. Le cap que les acteurs de développement. Gadel Britain bi di Jomay. Ndax Jomay ni ngay Sénégal moko taxaw jox. Jomay moy candidat bu pop. Jomay moy candidat de la jeunesse. Ni ngay wo jeunesse yop. Ni dem jëlé sen candidature. Bu ko débé au soir du 24 ni jëlé bi régime bu biné. Le Sénégal a perdu ses couleurs. Le pays Sénégal est un pays d'injustice. Régime bu fi nek mo ko indi do debe serno éducation bi yakuno société bi yakuno do Sénégal am sul bolé am tassé do ñu ko fa da ko pé ko ka ko pa tra pa le président Joma président donc on a le même bon ko may jama jama may ban songo ay dam lay jëli sen kat ko ci dem ko ci bana 10 ans ni takka bokay jamay may kanda ban songo way ban sikimi ko ni gay genn len ci jëli sen kat ni amel bété bi jamay may ko ni takka gay bala 1 heure jamay may songo songo may jamay man songo ngeen xamé jamay jamay may borom sikimi way borom bété bi wax mi gay 10 heures du takka ko ñom wéru ko la ko ta dem ngaw xam day juk waxuma ciaré genn len Goru ana bëgg nañ la
na goru xadi sopu nañ la goru xadi sopu nañ la detenu yi sargal nañ la detenu yi sargal nañ la amul lu ñuy téré ñu bëgg la ma tej ñu ci kasso bi bëgg nañ la Senegal gisul dara sonko rek suñu xol kan mo koy dundal sonko rek Afrika kan mo koy neexal sonko rek wuy dañu la bëgg wax ni gënal gaaw na ma nañ la Goru ana bëgg nañ la Goru ana bëgg nañ la Goru xadi sopu nañ la Goru xadi sopu nañ la detenu yi sargal nañ la detenu yi sargal amul lu ñuy téré ñu bëgg la ma tek ñu ci kasso bi bëgg nañ la